حسني على من بفادع الخيب يفتني. As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV am nañ mbégte bu baax a baax di wax sëñ Abdou Samad mu dal ak jàmm ci daara ji nga xam ni waa ahlu xasida bu Italie ñoom ñoo ko taxawal muy foo xamante ni xaw na xëcc yoon yeeg jafe-jafe yi waaye lépp rek képp ku xam sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïb bu xam ni muy taxawoo yoon wi waaye xamit ni muy taxawoo daara ak waa daara loola waral tey jii mu ñëw fi ñu nimiku si liggéey bu tedd bii nga xam ni dafa bokk ci ay liggéeyam muy jàng ak jàngale bi mu ñëwee mu fekk fi mbooloo mi noonu ñu ko teeroo sëriñ Sam Diop waaye fekk sëriñ Dame Seck ak mbooloo mi nga xam ne ñooy jàngale su ko defee ñu daal di jox sëriñ Sam mu dalal sëriñ bi su ko defee ñu daal di koy dalal ci jàmm ci daara ji nga xam ni mooy daara ahlu xasida bu Italie. bismillahi rahmaani rahim barka maam borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te du leen siyaar di leen balu àq di leen bal àq jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ci tegit rakkam ji nga xam ni ju tedd ji moom itam teew na fii tey jii ci barab bii muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïb di ko dalal jàmm ndax mën nañoo wax loolu sax waaye mën nañ ko bañ a wax ndax këram la ndax fépp fu daara nekk rek fu njabootu Sëriñ Tuubaa nekk rek bu fa demee moo ko yëlif te tey loolu suñu boroom dogal ñu am mbégte lool nag ci teewaay bii nga fi teew tey jii mu mel ni teewin fi tamit lu nu bett la ñun ñëpp waaye nag bettunu ngir xam sa cofeel ci daara ak ci sëriñ bi xam nañ ni yoon woo mën a doxit bu ñu nee sëriñ bi nee na wala sëriñ baa ngi barab sàngam jël na la dakk yoon woowu jëm foofa kon mu mel ne tey jii loolu moo fi feeñ ndax bi ñëwee ànd ak sa dong yi di sëriñ Koso ñu ñëw rek ngir mini forage maanaam forage bu ndaw bu ñu fa war a bënn ngir daara ji manqué gi muy manqué ndox xam ni ndox daa war a am ci barab yëpp sunu boroom sax dogal ñu jàppoon ni
tey jii lay bënn waaye ñu ko doon bënnit am tuuti jafe-jafe ba tax na yëggut bi ñu ànd ak sëñ Koso ngir ne ko nañ dem fekke bënn ga defaale fa waxtaan ci daara ji ak ci sëriñi daara yi ak ci wajuru daara ji wajuru ñi fiy jàng sunu borom dogal mu ne ma sëriñ bi sax day wax naa ko daara ji ni mel ak li fi am ak liñ fi yéene mu ne kon su ma jëlee tàkkusaan dinaa aw ci yoon wi ñëw muy lu ñu bett ci ni ma ko waxee woon ci njëlbeen waaye bett nu it ngir sa cofeel ci sëriñ bi ak sa bëgg-bëgg ak sa pas-pas ak yéen yi nga xam ne yéene nga ko taalibe yépp kon ñu ngi lay dalal jàmm ci sa barab di la xamal tamit ni kër gii ngay gis nii ñu jëkk a jot sëriñ Mamadou Xabbaan moom sëriñ Fallou moo ko moom barab biit moo ñu ko jox te it laajuñu ko jamonoy 2008 bisu xasida bu ñu amaloon ñuy teg kaset yi ci bàyyi ko woon mu gis ko laaj ñi ñan la ñu leeral ko mu ne daan la jox ñeenti pàkk ndir nañ ko def këru xasida bañ ñu ko joxee bu ñëwee ñu defar kayit yi ñu miire ko nii bi ñu ko miiree moom yëmu ci at mu ne danañ buñ daan def buñ màggal see dañ fiy ñëw gont si fi jàng fi xasida ba timis mbokki taalibe yi fi dëkk yëpp ak waajuru ndongo yi teew fi ak ñun ñu bernde leen lañu tollool bu timisee sëñ Modou Xabaar ñëw ñaanal ñu yeewee ko ñu dem ab diir mu sanc daara jii di këram indi fi ndox indi fi courant lépp ci coobareem amu ci it lenn loo xam ne ñun dem nañ ci ñoom ci moom laaj ko ni ko lii lañ fa bëggan moom moo xam ne rek barabu Sëriñ Tuubaa la lii yell na fi mu def ko ci coobareem ñëw gii nga fi ñëw it bi ñu xamee da nga ñëw woo nañ ko téléphone xamal ko ni ko kat jàpp nga ne boo jullee tàkkusaan da nga fi ñëw mu ne loolu de bëgg naa ci lool waaw bu ñëwee de bëgg naa ci lool nii la ma ko waxee kon nag sëriñ bi donga yaa ngi nii taalibe yaa ngi nii jàngalekat yaa ngi nii taalibe ñuy jànga ngi nii sëñ jiili mi leen di saytu it ñetti weer yu ne mu ñëw fi saytu sëriñ daara yi saytu donga yi ba xam seenum njàng wér na ndax des na lu ca manqué mu mottali leen ko mu ngi nii toog sëriñ Daam Seck mi itam ñoo bokk nekk fële ci réew ma Italie sunu borom dogal mu ñibbisi daara ji lépp ci loxoom la lépp lu ñu fi def rek ci loxoom lay jaar ba sunu borom dogal nag ginnaaw mënuñoo def procès bu mag ni mu waree ñu ne kat mënuñoo ñàkk a tàmbali dara sëriñ bi nag fépp fu mu masaan am barab jàkka moo fay jiitu ñu ne kon nañ njëkk a defar jàkka ji biñ defee jàkka ji mbaar mais fala tuut tànk yi daan jànge waaye xam nga fii bu nooree ngelaw li day bari daanaka ni la ca war ngir saytu leen day jafe ñu ne kon nañu teg ñaari étage ci kaw boo defee ñu def fa ñaari salle de classe ñu fay jànge ba ci kaw nii ñaari nga ci kaw ak bii muy jàkka ji muy ñett waaw kon daal lii ci tënk mooy dal li lu daara jeegoon la ca des mooy di ci sàkku ñaan nag bu baax ndax liñ fi yéene mën nañ lii rek mooy tàmbali bi te liñ yéene jàpp naa ne bu dee ci saayir lii matul asakaam bu dee ci baatin nag mat na lépp ndax jàkk ji mooy lépp waaye daal ñu ngi ci sàkku ñaan bu baax ngir defar nañ projet ba jëmmal tabax bi ci këyit waaye mënaguñ cee door dara loolu nag sàkku nañ ci si ñaan rek ngir luñ ci tàmbali mu mën a yegg te ñu fekk lépp bënnug teen gi ñu fi bën itam nga def ci ñaan bu baax ndax ki koy defee am na ci yéene ngir mu yombalal ko bënn gi mën a am ba ndox man fee jàppandi kon daal suma fàttiwut sëñ Koso xam naa ci tënk waaw ñi fi jàng itam waa juru dongo yi li leen sant mooy ñu fexe ba jàng dongo yi di jàng si ak di setal barab bi loolu lañ leen sant
bi jamono yi jànge àllu sax ñoo ko daan saytu ñun sëriñ daara yii fi nekkit li ñuy maslaa ak ñoom ñu ko yóbbu seen kër ci foofu lay bàyyi ko ñooy dagalewaat suñu addiya di ko yónnee sëñ daam mii bu weer de kenn ku ne la mu déggee ak moom mu ñëw jox ko kon daal loolu bokk na ci liggéey bi xam naa ni suma fàtte dara xam naa sëñ daam kon nga mottali waaw ginnaaw loolu nag sunu cantuk bopp ci yow ndax waral nañ bu yàgg ndax jóge ngi fii ñëw Italie xam nañ ne it ñëwin wa xam nañ it ba nga ñëwee na nga fa nekke ak nun fépp foo dem donga yi dinañ bëgg lool ni ngan gi de gàtt gi rek mooñ ci xaw a metti aslëf xam nañ nun day la nga fa doon wut si lu mun a jariñ waaw loolu moom xam nañ ko bu wér te dañ ko warante bi ma leen waxee lii tamit ni leen sëriñ baa ngi ñëw bu ko suñu borom dogalee bu ñu jëlee tàkkusaan ñëpp dañ ci ñi ma jot a jot ñëpp dañ ci am mbégte lool ni bu ñëwee itam na nga ñu ko siyaaral kon nag siyaar bii ñuy def nii mooy siyaaru mbaa ahlu xasida yëpp ak fu ñu mën a ne ci diaspora bi kon Mbàkke ñu ngi tuub tey jéggulu kàddu yu gudd na jërëjëf Mbàkke jërëjëf من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل نبئكم من خير من شاركم الذي قل نبئكم من خير من جاركم الذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أزواج مطهرة ورضوان من الله والله بشير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الشابين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام. من مثل عبد الصمد المدياني المرشد في نفي كرب مفحم يشكي شكاية متى يسمع من أي فتى يغيث ملهوفا أتى إليه ذا تألم جليسه مبشر بكل ما ينتظر وقلبه يستحضر لله معطي النعم وهو يجالس الصغار كما يجالس الكبار يهدي ويهدي للشرار والفقراء بمغنمه مجلسه معمر بكل خير يؤمر وليس فيه منكر من فهن أو تكلم ينشد بالقصائد طورا وبالفوائد ينشر بالموائد يؤتى بدون سأم هو السفير يصلح بين الورى ليفلحوا وبابه ينفتح لخائف ذي وكم أنا الذي جير علي ثم دعاني فأتيته وسلم إلي ما زال منه غممي شكرته إذ خصني بفضله ما سرني وبره غمرني بكلكلي وبالفم عمره الله المعين عمرا طويلا ويعين به لكل مستعين غوصا لكل مسلم waxti wolof ne sëriñ bu mel ni bi ma gis ndax am na kenn ko ko gis ci biir sëriñ si ngeen fi gis kookaa di Cheikh Abdou Samad sëriñ bu yaatu fonk nit kum mën a doon te du jullit fu mu dégg njàmbat faj ko it jaajëf sëriñ Abdou Samad sëriñ bu mel ni bi ma gis ndax am na kenn ku ko gis ci biir sëriñ si ngeen fi gis kookaa di Cheikh Abdou Samad sëriñ bu yaatu fonk nit kum mën a doon te du jullit fu mu dégg njàmbat faj ko it jaajëf sëriñ Abdou Samad mooy avocat sëñ daara yi moo nuy fajal suñ xaajo yi di dàq suñ njàqare yi naw nañ sëriñ Abdou Samad day déglu ay xibaar di xam li xew ci réew mi mépp tam lu jara jóg mu dox ci jëm kenn du sëriñ Abdou Samad samay xibaar la dégg rek
woolu ma ngir taxaw ca nag jox may teraanga may ma mbég ko kii mooy Serigne Abdou Samad bisub keroog laa masa teew ci ab jataayam nit ña yeew koy teewlu kenn du fa coow yéem naa Serigne Abdou Samad jataayam it mag a gone ñëpp a di teew muy may ku ne xaaju ju mat du sàggane kenn Serigne Abdou Samad ñay sàkku ndimbal jox na leen alal te kenn xatalu leen ñu dem ñeneen wuutu si leen xam nañ Serigne Abdou Samad gone yi it bégal na leen miskita kii tàngal la leen booleeki xaalis fonk leen ay waay Serigne Abdou Samad jataayam it kenn du fa jëw kenn du fa wax ay wax yu sew waxtaane yàlla ak wépp yu moo xew ci fa Serigne Abdou Samad njàngom xasiida moo fa am mbaa wax ci sëñ bi lañ ca xam muy sotti ay njariñ itam ña teewe Serigne Abdou Samad moo tax ku jaaxle seeti ko ngir boo demee ziyaare ko mu fab sa mbir saafara ko xam leen Serigne Abdou Samad yàlla na wér te gudd fan li mu yéene sotti mel na gën muy gën a tal di gën a man faaw Serigne Abdou Samad jataay ba ñu defaloon te newoon ci xas-xas nga yëg ko wooluñu daal ci lañ defoon xasida gi waaye nag li ñu yéene suñu xol di la ko ñaanal dal te yaakaar naa mooy li sëñ bi doon wax foo demee loolu la nga fay dégg yàlla na suñu borom guddal fan yi dolli wér gi musal la ci ndog yi ñëpp a ngi lay safoo di la béggoo daara moom doxam sama ñàkk jot sama jotadi wala sama wéradi ndax mooy tool bi mooy toolub sëriñ bi bustaani kitaabullah waaye nag daara ji day daara ci daara yi ni ko sëñ Sam waxe daara yi ahlu xasida daara yi xasida ku ko dégg ba ñëw fi gis ne daara yi alxuraan a ngi fi ñu di fi jàng alxuraan loolu day njàng mu xóotu xóot moo xam ne lu mat a yaatal la ndax barki dem rek laay wax mel ni suñ daara boo xam ne li mokkal loo mbooloo lañ waaye bu la yëkkati le xasida da ngay defen sëñ Mayib Géey moo toog di jàng ma di ci joxe misaal ne nag lii mooy li baax ci murit ab murit day fonk njàngum alxuraan ba boo ko xamul da ngay defen di jàng xasida waaye mu fonk xasida di ko jàng ba boo ko xamul da ngay defen di jàng alxuraan ndax dëgg murit dëgg day xëye alxuraan gontoo xasida boole leen ñoom ñaar loolu nag muy liggéey bii ngeen def tey mandargal leen ci njàngum xasida ngeen tudde seen bopp alu xasida ca foofee di liggéey foofee di daan seen doole ba tax na doon leen ñuy soññi ñu ñuy gërëm li ngeen dañ leen di gërëm rek te sañ naa sax nag gërëm leen ci turu sëñ bi ndax fu ma dikkee fu mel nii ba gis fi lu mel nii damay jàpp ne sëñ bi laa fi teewal bu ma demee leeral ko la ma gis ndax moom mbégam mépp mooy lu mel nii ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan ak ci xasaayid sëñ Tuubaa te ku leen gis ngeen di kuréel di jàng ndeke ëmb ngeen lu mel nii wut daara alxuraan di yare di jàngale loolu de damay jàpp ne ku leen xeeb mbaa mu yeb leen it diine moom yebbu leen xeebu leen waaw diine moom du leen yeb du leen xeeb ndax ku gis gone yii nit ñeen yare te laaj ñu seeni waajur dara di leen yar bu rafet yor leen yorin bu rafet loolu day sëñ Tuubaa mi tax ngeen di ko def moom gis na ko te moo ci am solo nag sëñ Tuubaa rek a ci am solo kon nag yoon waa ngoog fa ngeen teg woon ba mën a am lii ba def lii yàlla na sëñ bi jàpp na la ba du ngeen ko wàcc rek bu ko defee bu ngeen tase mu ëllëg dana leen gërëm te loolu rek la am murid war a bëgg sama cant nag ci sëñ Xaban moom yaakaar naa dana ma jaral dem ba ca moom ndax jëf ji réy na lool te ñëpp la ko defal waaw ay magam la ko defal ay rakkam la ko defal wane ay magam nag ka ci jiitu mooy sunub sëriñ bi sunu jëwriñ ci sëñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ko attana joxe pàkk yu toll nii ngir alxuraan ba noppi jàppale leen ci lépp lu mu laaj loolu jëf ju mat la joo xam ne bu ko keneen defoon dana ma yéem waaye doomu sëñ Fallu nag bu defee loolu ci alxuraan du doon kiimaan rawatina si Xaban nag dafa bëgg alxuraan moom mokkal gi alxuraan ak mën a bind gi
bind daanaka doomi Sëñ Tuubaa yi mu taseel ku ci ne bind na bi kaamil bu yàgg rek laa ko naan war ngaa bindaat kaamil buñ mbool ndax daal ni ma rafet xalima tabarkalla moo ko Sëñ Abdou Karim moom dañoo mën a bind ba toujours dama koy wax waaye jëf ji daal ñëpp la ko defal te it noo ngi ci ànd ak yéen nag ci xalaat yi ak jàppale gi ak lépp di ñaani nag lépp lu ngeen di teg seen membre yooyu ci liggéey bii da ngeen may tobbil sas yooyu xam ne ci laa bokk bindi leen mi ci seen biir waaw te bu leen ma yërëm it ndax bu ëllëgee buñ leen di fay ma waaw maa ngi soñ ñëpp nag nga xam ne ñu ne bitim réew it maa ngi leen tàllal loxo na ma leen ko waxee woon rek bu ma ñëwee bu ma ñëwul rek nañu xam ne sama xol a ngi ci yéen ci taali bi yëpp waaye nag ngeen am ci seen xaasi bu yéen waa ahlu xasida maa ngi ñaan dara ji xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne xasida moom mooy Sëñ Tuubaa ndax daa jóge ci sëñ bi dellu ci sëñ bi kon nag mbootum xasida yi yàlla wàcc seen liggéey bi barkeel ko ba la ngeen ci bëgg ngeen am ko te gone gu fi ñëw rek jub te doon taalibe Sëñ Tuubaa doon muurum yoon wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërë ngeen amiin يدي جميعا الصراط المستقيم ويسعدكم كلنا من رزق الله حتى يا خير يا مجيب يا نبي اسمع الخير اياك نعبد ونستعين انك المعبود ومن دلت نعبد عليك يا رب اللهم امين يا رب العالمين وهدي الصراط المستقيم نازل ناس كل من طلب الصراط المستقيم تبارك الله جرجف حسني على من بفادع الخيب يفتني. As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.